أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret wolof mooy seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu di leen indil njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne dina ko mën a defal boppam te incha allah rabbi ni ñu koy waxe bu ko teewloo noonu defe ko noonu rek pour mu gis résultat bi dina yomb lool. xanaa di bala ñuy gën a xóota rek di dafa def fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey bàyyi xel seen vidéo bi képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné ko ci seen bi nga abonné te nga xam ne abonné googu ngay abonné daanaka manees naa wax ne mooy nekk weexal bi mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance képp koo xam ne bëgg nga ku la seetal wala ku la defal listixaar à distance man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi des na la defal listixaar gu leer naññe incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo tamit ku leen ñaanal ba tey des na leen dimbale ci wàllu ñaan bu ngeen ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag li ñuy waxtu sur groupe bu whatsapp bi am na ay sart yu ñu ci bokkee képp koo xam ne yitteel na la rek mën nga ñu contacter di wax ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab bi kattan yi ñuy defar muy garab bi musxam yi mën nañu contacter ci même numéro bi jaar yu am solo yi ñuy defar tamit moo xam muy jaaru bayre yi wala muy jaaru ubbiku yi wala muy jaaru muslaay ku mu ci man di doon boo siitewoo ba ñu contacter rek incha allah rabbi di nga ci jot ca nam gën a yombe xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen leeral leen secret bi muy secret boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu kàttan képp koo xam ne da nga gis ne sa kàttan dafa feebul muy da nga néew kàttan wala nga gis sax ne mënatoo dara incha allah rabbi secret bi boo ko teewloo te defe ko nii ñu koy wax rek suñ borom mën na def sutura ba nga amaat kattan bu baax a baax a baax secret bi nag nekkut secret boo xam ne bu jafe la jafe wute bind secret bu yomba def la te ni ñu koy waxee nii rek boo ko defee incha allah rabbi suñ borom mën na la defal sutura bu baax a baax secret bi boo tijji ko kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim da ngay bindi innama amrahu isha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois boo noppee carré bi nga xam ne ñu ngi ko rëdde kun ci côté yëpp def ci wet yi mooy ci koñ yi yaa xawiyu nga binde ko noonu boo noppee ci biir am na juróom-ñaari baat yoo xam ne mi ngi ci juróom-ñaari baat yooyu benn bu si nekk da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni nga ko gisee ni rek benn baat la waaye da nga koy bind juróom-ñaari yoon boo noppee jëmmi kayit wi ngay jël wut biteelu keren moo xam biteelu Evian rek bu bees boo xam ne mos su kaa jëfandikoo nga jël saafara ci xooj ko ci biir gu tuuti xorom def ci bis bu yàlla sàkk rek da ngay fexe naan ci fexe xacc ci sàkk rek incha allah rabbi bu doon tali suñ borom dina ko saafara wasalaamaaleykum wa rahmatullah